asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi siiw seen chaîne sama xalaat di leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine ñu ci dara professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee nag muy borom boga bio nekk fële ci diwaanu Kër Massar di faj moo xam ne dafay sukkandiku ci ay gàncax xam naa duñ na fajum cosaan mais fajum gàncax muy médecine traditionnelle bio boo xam ne garab yi sax ci réew mi lay sukkandiku pour faj doomu aadama yi. professeur nag koo xam ne soxla na ko numéro moo nekk ci suuf écran bi noonu ñu koy wax nag ñu koy rappelé ku ko contacté mu nekk nag pour bañ a poser ay questions yi ñuy wax ci vidéo yi voilà ngay ku bëgg ay leeral ci yeneen feebar wala yeneen garab nga topp vidéo yi parce que yu bëree bëri def nañ ci ay waxtaan voilà numéro bi dañ ko def ci écran bi uniquement pour ñu koy soxla pour mën koo seeti waaw loolu la ñu xam ko précision boobu yaakaar naa dina si baax pour gars yi bañ laa sonal ci woote yi professeur nag tey ban garab nga ñu indil muy plante de la semaine ñu war ko waxtaane. asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu kàr maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. tey moom ñu ngi war a waxtaanee bakis. bakis waaw. man bakis laa wax wala yow. man bakis. bakis laa ko xamee. mën na nekk après zone yi kenn ko ne selon ki dëkk Casamance tur bi ñuy am ki dëkk Saalum. ki dëkk Njàmbur mën na am wuute ci tur yi quoi. ok d'accord. bakis. yow bakis. sorewuñu de. sorewuñu waaw. les professeurs kon garabu bakis lañ bëggoon xam ay njariñam. ci wàllum wér-gu-yaram. ak tamit nan lañ koy jëfandikoo ci wàllum wér-gu-yaram. waaw sëñ Pape comme ni ñu ko waxee rek bakis moom garab la goo xam ni bu bëri njariñ la. ci wàllu wér-gu-yaram. mais toujours rek bala ñu ci développé ñu xam ni garab bu weex la aussi. ça fait partie des plantes toxiques mën nañu. maanaam weex na weexaay boo xamante ni xaw na jéggi doyo donc en général noonu damay faral ni moom médecin bu ñuy naan moytul garab wolof lu mel noonu la rek mais garab wolof moom du gaañ bu nga xamee mais nag genre garab yi nga xam ne ñuy weex moom boo ci naanee lu bëri mën na lay indil problème dosage bi waa kay donc loolu mooy tax mais bakis moom garab la boo xamante ni surtout dafa baax ci li nga xamante ni moom kenn weretee ko lu mel ni baisse ak fièvre jaune le pays noonu maanaam lépp loo xamante ni ci wàllu bët yi ngay gis koo xamante ni feebaru bët bu zone la amee maanaam feebar bi dafa génn bët yi zone lamiñ wala bu taalee lamiñ zone genre feebar yooyu surtout en général da ciy joué da ciy baax donc bu bëri daal dañ ciy faj pays donc baax na ci genre feebar yi nga xamante ni tam lu mel ni hépatite tey lu baax na ci mais parfois am na ci benn thèse boobu mosu seetaan benn waaye bu doon développé nii même bu tegee cirrhose mën na am baax na ci daal mën na am d'accord maanaam am na efficacité boobu ci wàllu hépatite damay dégg ñu ñaari groupe la ban la ci wala yëpp la rek hépatite B rek bu ñu wax B bi moo gën a sévère B bi am xam hépatite am na A B C ak loolu laay dégg B bi la ñuy gën a développé parce que moo fi ëpp moo ci lëjalaate waaw moo ci lëjalaate donc bu ko defee boobu la ñuy jéem a débarrassé dafa bëri nag au niveau surtout les Sénégalais yi surtout ñu nekk Europe ak yu demee noonu Sénégalais yi moom bu njëkk xam nga vaccin bi xamul woon moo tax dafa bëri daal mais nag yàlla baax na ba ñu ngi am ay résultats yu maanaam solo macha allah. ñi nga xamante ni tamit dañuy urine di saw bi di am tuuti deret ñu muy génnee deret donc bakis boobu tamit baax na ci ko amee baax na ci ñi nga xam ne dañu amee hépatite comme ni ñu ko waxee baax na ci ñi nga xam ne dañu amee sibiru paludisme surtout sibiru bu chronique paludisme bu chronique mooy waaw paludisme sibiru boo xamante ni dafa chaque année wu dal nit ki exemple am yoo xam ne at mu jot dañuy dañuy sibru loolu am na fu nawet ñëwee ñu sibru am na say nit ki loolu am na loolu ñuy wax paludisme chronique en général bokkut ak chronique bi nga xamante ni chronique passagère am ñoo xam bu leen daree moom day metti goo xamante ni te yàgg boobu yooyu yëpp su ko nit ki amee bakis boobu di ko naan baax na ci ñoom loolu la ñuy wax paludisme chronique mais waaw gis nga sibiru boobu xam naa ni dañ ci ñëwaat beneen yoon benn mag mos na mu ci jox benn secret boo xam ni nee na boo ko defee mën naa am de 10 ans wala 20 ans dootoo sibiru dootu la daal loolu am na solo non te mag ñi am nañ xam-xam baax waaye ñu bare di rombaale baax waaye ko baaxee ñu ko ñun ak ñi seetaan ñu continué waale rek waaw xam nga te man
su ma nëbbul def naa ko essayé naa ko. te yàlla dogal na def naa boobu laa léegi si boobu léegi te ëpp na ay 10 ans. macha allah ëpp na 15 ans sax. ëpp na 15 ans nag sibbiru. feebar nag dina ma daal moom feebar ñëpp lay daal. mais sibbiru. danaa def chaque année doon na ma daal mais depuis mu wax ma résultat boobu. macha allah. macha allah est-ce que ma ko jaay sax Pape. ah xoolal rek boo mënee saraxe waaw mais xam nga dafa am loo xam ne daf may daal bu nekkee ci daara ji. ma koy waxtaanee gis nga dafa am loo xamante ni bu ñu mag ñi di wax nii. bu for yombee. sëgg jafe. am na secret yoo xam ne tey Pape. da nga koy wax nit ki fekk yow fay nga ci lu bëree bëri. nga wax ko gratuitement nit ki. mais du ko fullaal. doo ko jox fulla non yu bëri wax ci vidéo yi am na yoo xam dañ koy déglu nii. waaw mais duñ jàpp li nga dara. loolu mooy problème mooy comme li nga xam vidéo bi paase rek. diggante xam mbir mi. ak def ko. waaw foore ba nga na fi nekk. waaw kay mi ngi doon waaw. voilà xam nga ki ma la doon nekk sànq mi ngi may seetlu xam naa ne ni ma lim ñàkk ci estomac. tabax na kër. mais ci vidéo yi la dégg bi ma joxee estomac kii bi. waaw mu dem def ko. waaw même pas 100 francs mu wér. waaw dëgg la te nee na ma récemment ñàkk na ci plus de 100 et quelques mille ci benn tradipraticien. dëgg la te pourtant la ni muy ndawee noonu dem nga ni sax waaj ko pour dëgg. waaw day yomb. day yomb waaw. waaw day yomb. léegi nag foofu laay waxee. te fekk exemple tey li may joxe nii Pape ci net bi man li ma ci ñàkk ci xaalis kenn xamul nu mu toll. ah bien sûr mais bi may gëstu. bien sûr parce que koo dem di nga ko jox dara ak nangam. bi nga koy gëstu yow. waaw internet bi amul. waaw mi ngi noonu moom yow ma xam. waaw bi ngay gëstu li nga wax ni bi nga koy jàng. waaw internet amul kon jàng nga wax ci internet. waaw da nga doon déplacé ko. ngay gis benn à part université. à part université. moo ngi gëstu à part université dana fa dem. da ngay dégg ñu la parce que dafa ma jaraloon quoi. waaw may dégg ñu ni ma diw mi ngi mboor. mën na faj nangam ak nangam ma dem fa am fa une semaine yëkkati da ngay am jox. waaw te dégg ñu la diw ma nga Louga. la diw ma nga fenn Casamance moom laa mës a dem. waaw dëgg la mais ci yeneen dëkk yi nekk fi yëpp parce que bu nekk foo dégg ni di am na fa dama fay daan dem. def fa 2 jours 3 jours yëkkati mu laaj la nga jox ko. am na ñoo xam ne dañ leen laaj. waaw si dañu bëgg mu barkeel tamit. am ñoo xam ne dañ laaj xaalis bu bëri. nga yëkkati jox leen. am ñoo xam ne duñ la laaj dina la loo joxe nga yëkkati jox leen. léegi nag loolu boo ñëwaatee toog ni di ko joxe gratuitement. nit ñi dañuy yaakaar da nga koo farul la nangam ak nangam. waaw c'est vrai. fekk demeewul loolu. da lay gratuit des fois day jaaxal nit ñi. day jaaxal nit ñi. duñ ko jox valeur luñ ko jox valeur. fekk soo yàlla yi ñu jox gratuitement dañ ko jox valeur. waaw joxuñu ko valeur. oxygène bi ñuy noyyi ban valeur lañ ko jox. waaw est-ce que bàyyi nañ ko xel. bàyyi nañ ko di nga boo sojee sa bakkan yi ñaari fattandoo noonu turus noonu. guddi yooyu noonu. da ngay maam dara dootu la saf ci àdduna bi. sa li ngay lekk du saf lenn. munoo ngam problème nooy di noyyee gémmiñ. fan yooyu xam nga da ngay xam valeur oxygénation maanaam di nokki di noyyi di nokki librement. valeur bi am si koy soog a xam. mais boo sojul defoo dara nga xam ni bàyyi woo xel sax ci inspiration ak expiration. waaw ngelaw bi ngay xëcc di ko génnee soo wéree doo ci sax bàyyi xel def bi tellement day naturel ba doo ci bàyyi xel ndaxte dafa gratuit. waaye bu demee ba nekkatul gratuit nga xam ni maanaam bakkan yi fatt na léegi da ngay am jafe-jafe pour jot ci. foofu ngay commencé di xam valeur même chose la boo doomu aadama man li ma jàpp képp koo xam da ngay def lu baax soo visé doomu aadama yi bis dina ñëw nga bàyyi ko. waaw man loolu laa jàpp te lu ma gëm la man. képp koy def di def pour nit ñi bis dina ñëw nga bàyyi. mais bu fekkee da ngay def pour yàlla mi ngi fi du fi jóge sa yoon ci nit ñi ban réaction la ñu am ci mbir mi da ngay dem rek. parce que yow yaa ngi jàpp ni man ki may jox moom xam na li may def te day fay. mais nit ñi xamuñu li ngay def te duñ fay. nit dina déglu sa vidéo fii def ko wér. am na yu bari ñu ko def. duñu am sam xelum comme numéro Ousmane Ndiaye mi ngi fii xaaral ma woo ko yónnee ko benn 15 000 la 20 000 ndaxte recette am laa jëfandikoo wér. xel moom sax duñ ko am. kon xam nga nit ñi duñ fay. mais da nga leen di defal yàlla tax kese yàlla rek dong nga ci xool. boo ci noppee xool yàlla bis dañ da nga ko bàyyi. wala ko wax parce que nit ñi da nga leen defal lu baax mais loolu la découragé loo la ñuy wax. da ngay gis nit koy jàngale lu baax dem ci ay commentaire vidéo ñu ko fay saagay ndey kooku bu fekkee deful pour yàlla du baax. aussi simple que ça. voilà jeex na. sànq bi may ñëw dafa am sama benn femme bu nekk wàll dama ko bëgg a dégg ma woo ko. fekk benn ndombo bu ma benn secret bu ma joxoon ci benn ndombo. ma am ma ko ci doon laajaat nag. comme ça bu ma koy laajaat noonu mu ne ma Ndiaye bii bi ma la koy jox yàgg na ma ne ko waaw maa ngi koy jëfandikoo sax mais dafa am loo xam ne ko gëj naa koo def. baax na man nag naa la wax ni. jar na sax 500 000
ndomb bi moom jar na lu ëpp 500000. moom bu ñu koy defaree ay 100000 ñu ngi mënu moo di. waaw njariñam la bëgg a wax quoi. waaw mun ma ëpp na tey dama ko confirmé waat. fekk daan ma ko confirmé tey dañ ma ne ndomb gi rek ëpp na 500000 maanaam bu nga defal ko njariñ ci nekk. waaw yenn saa yi mun ma te yenn saa yi sama jarbaat dafay ñëw. ma defaral ko 35000 mais ni mu ko war a fonkee sax du ko. non doo ko fonk. doo ko fonk. pour jox la ci benn anecdote maam dafa am sa benn maam boo xam ne gaañu na mi ngi Tuubaa gaañu na temps yii. danaa defar benn ndomb bu ñu ko doon defee rek 35 xam nga noonu. mais bu ko defee nag dara koy jox naan baax na ci ay tur ak pistolet gi demee na moom noonu la ko daan def. waaw benn paa ñëw fa. xaritam la. ma defaral ko paa bi ko naa la fay. war koy jox 35 jox ko 3000. paa bi dem ci ñetti fan ñeenti ba ay 1 mois. fayu paa bi. def léegi ci guddi gi. ay sàcc ñëw di sàcc géttu xaram. ay sàcc ñëw fa di sàcc di yeewi ay xaram. fan mu génn gaa ñi tiré ko pistolet ñetti yoon bal bi wat daal. comme fekk ñu rek ndaw même bu xëyee daa ñëw rek jiwal ci paa bi fay ko xaalis fekk ba mat mi ngi soog campagne bi quoi campagne bi dana fay kay fekk ba mat dana fay de wala ni mi ngi doon daal àddinaa ngi noonu loolu c'est la vie c'est comme ça waana may rek lañ te ñoo fi ne tamit ñoo fi nekk waaw donc bu ko defee baax na ci paludisme chronique baax na aussi ci bilharziose baax na ci bilharziose baax na ci les maladies mentales yi nga xamante ne dañuy am ay feebar xel ak yu demee noonu ak les maladies de la peau aussi yi nga xamante ne ci wàllu deru yaram ak yu demee noonu bakis boobu aussi baax na ci donc moom it day baax na ci surtout moom biir buy metti feebaru biir amee biir buy metti moom it baax na ci après dañ indi ci dina ñëw ci ni ñu koy utiliser d'accord baax na ci aussi faiblesse sexuelle maanaam ñi nga xam ne dañuy xaw a am problème ci wàllu sëy su góor yi ñu demee noonu moom it boo amee bakis boobu baax na ci ñi nga xam ne dañuy wokkatu yaram bi di xasan aussi nga xam naa di dikkaat ci maladie de la peau donc moom it bakis boobu baax na ci bu ñu ko amee donc hypotension tension bi nga xamante ni day wàcc nga xam seen tension day wàcc lu bari suñ ko amee di ko naan baax na baax na ci aussi ci wàllu estomac waaw bu ñu ko amee baax na mais nag dafa toxique aussi ci wàllu foie surtout der kii nu traité res donc feebar maladie yoo xam ne li muy faj yooyu yëpp mais su bëree mën na indi jafe-jafe d'accord donc moom en général ci bëri ñu koy utiliser yenn saa yi ci ay sëriñ ñoo xam dañ koy wax mais man thèse boobu d'accord ma ci mooy da ngay jël xooj ko ba maanaam bu fekkee ci kaas xooj ko ci kaas bàyyi ko ba asamaan set nga naan ko ànduma ci comprendre da nga koy xooj 10 minutes 15 minutes maximum nga naan bàyyi soo soxlawaatee nga xoojaat 10 minutes 15 minutes nga naan pour bañ a for bu ëpp bañ a for bu ëpp maanaam tey bu fekkoon da ngay def benn kaas nii nga war a naan maanaam nekkul garab wax da nga ko war a xooj continuer d'accord maanaam xooj ko bàyyi ko ci biir bàyyi ko fii di naan ay 2 jours 3 noonu moom rek reen yooyu li gën mooy soo amee sa verre nga war a naan wala demi verre nga am sa ñaari reen wala benn reen bu yu yam dagg yu ndaw nag maanaam yoo xamante ni tey xaj na ci kaas bi maanaam tey nii yu toll nii comme baaraam bu ndaw bi dik lii nii nga am ci ñaar ba ñett gën ngaa bari def ko sa kaas def ci ndox ub ko 15 minutes 20 ba 30 minutes maximum nga naan ndox soo demee waaja naa ngoon nga def noonu te 2 fois ci sona bi doy na sëkk boo defee ay 1 semaine 2 semaines nga noppalu quelque temps tegaat su bu yàggee mën na yàq léegi bu dee nag ki xam ne feebar ci di kaw yaram bi la nekk nu koy utiliser bu dee yooyu moom en général poudre bi ngay jël bakis bi ngay jël def ko sunguf en général di ko ci diw nii da nga ko wutal wala lu ma ni karité wala yu demee noonu waaw di ko téye ko si waaw di ko ci def noonu ci bële yenn maladie xam naa ni préciser tam bi xam nga bi ñu commencé yaa ngi ne maanaam garab gi mën nañ ko xawal si plante toxique xam léeg-léeg nga koy wax ci ay garab xam naa ñuy leeral foofu rek ni nit ñi du toxique comme produit toxique booy naan poson mu rey la waaw garab yi nekkul daa am produit toxique buy rey comme xam nga toxique rek naan ay produit toxique wala toxique effectivement waaw li nga xam ne voilà ma wex la loolu wex nga siy jublu ok waaw loolu tam xam naa nga def ci leeral effectivement waaw en général bu ñu dee wax problème toxique sax ak wexaay bokkuñu daanaka mais ci en médecine traditionnelle da nga leen def ni benn boo nee les maladies toxiques mooy yi nga xamante ni tey wex nañ wex goo xamante ni boo ko continuer naan bi yàgg da lay indi lor. d'accord
comprendre dañoo fort waa kay bu mu ëpp am tey bu ko nit ki di naan jëmale ko 1 mois 2 mois 3 mois di ko naan continuer mën a dem ban indi ko jafe-jafe am saafara bu jur jàngoro voilà léegi nag yooyu nag en général moom la médecin naan la moytul médecine traditionnelle parce que day indi rein day indi insuffisance rénale par dosage day yàq foie day yàq nangam loolu mën na nekk comprendre c'est possible quoi c'est possible loolu moo tax dosage boobu ñu koy indiqué léegi bu defee nag genre feebar yooyu garab yooyu day faj bu baax mais dafa am luñ ci war a naane ak luñ ci war a naan comme li ngay wax ci nem rek li ci waxoon waaw comme li wax ci nem ndax niñ koy jëlee ak dose ak quantité bi waaw donc noonu lay demee mais boo ko xamul rek ñëw mëq lu bari wala kii yu bari mën na indi jafe-jafe mën na rey nit ki waaw toxique bi foofu la jëm daal mais du comme benn produit toxique boo ne poson la moom moo ci nekk quoi non voilà non waaw xam ni ñu koy naanee rek waaw loolu lañ ci jublu xam loolu leeral la ci baax am ñoom boo nee plante toxique dañu defe ne comme ni muy nekk produit toxique yi ñi xam ni day xemee comme yooyu toxique yu comme noonu moo si nekk lañuy yaakaar non bokkul c'est-à-dire bu ñu nee plante toxique rek jàppal ne plante la boo xam ne boo ko utilisé kenn du ci xaabaabal kenn du ci xaabaabal wax jeex na wax jàngoo ko boo ci xaabaabale dina indi problème d'accord loolu bëggoon nañ ko préciser daal waaw d'accord noonu la léegi am na ko yoon boo ko waxee te leeraloo ko kenn ku nekk ni mu koy comprendre waaw te am na nit mën na koy comprendre loo xamante ni mën na defee ne lu bon la lu bon la waaw parce que boo nee toxique rek ñoom dañuy jàpp ne waaw toxique daa fort quoi boobu de xeme moom ba ci naan benn yoon wala ñaari yoon di dem àllaaxira ba wóytoo nga xam kay eau de javel lay waaw kay waaw kon baax na kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyuwaat di leen ziar di nuyuwaat mbokku internet yëpp di leen joxaat dig daje rek ci vidéo bi di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum wasalaam wa rahmatullah